asalaamaaleykum wa rahmatullah waa communauté Galsen Tube maa ngi leen di nuyu di leen ziar ak waa formation YouTube Elite Gold vidéo yi série de vidéo ci règlement yi nag pour formation YouTube Elite Gold la mais dañ ko ubbi pour communauté Galsen Tube tam ñu mën ci amalee accès mais exclusivité li nga xamante ni moom mooy formation YouTube Elite Gold la voilà. li ñuy jiital nag ci li nga xam ne moom la YouTube wax mooy règle de la communauté lu jëm ci règlement yi nga xam ne YouTube tënk na ko liñ ci njëkk a ñëw mooy règlement de la communauté ñu bàyyi xel nag règlement de la communauté du benn règlement ay règlement yu bëree bëri la yoo xam ne ñoom ñëpp la YouTube jël tudde leen règlement de la communauté mu nekk loo xam nag moo ëppal importance YouTube parce que ñu bëri ñu am jafe-jafe ci YouTube maanaam problème bi tax ñu am lii tax ñu am problème ak YouTube ci règlement de la communauté la nekk kon lépp li nga xam ne aju na ci règlement de la communauté dinañ ko def gooto benn par benn lu si nekk ñu defal ko vidéo boppam vidéo bi nag dañ leen di tënkal règlement de la communauté pour ngeen gën ko comprendre balaa ñuy ñëw nag bennal ko point bu si nekk ñu def ko vidéo boppam YouTube lan nga wax ci règlement de la communauté. Bonjour Pape, voici ce que j'ai dit en résumé sur le règlement de la communauté qui est très clair et très précis. Utiliser YouTube, c'est rejoindre une communauté de personnes venant du monde entier. voilà YouTube nee na sooy utiliser YouTube dugg nga wala bokk nga ci mbooloo mu bari moo xamante ni dañoo tas fépp ci àdduna bi àdduna wërngal këpp nag fa la ñoom ñëpp nekk loolu nag boo duggee ci YouTube moo xam ngay defar ay contenu nga nekk créateur de contenu moo xam nga nekk koo xamante ni da nga dugg ci YouTube pour seetaan bokk nga ci mbooloo moom mu nekk nag mbooloo moo xamante ni ay milliards yi doomu aadama lañ tas ci àdduna wërngal këpp. Les consignes ci-dessous contribuent à faire de YouTube un espace divertissant et agréable pour tout le monde. YouTube nag ne li nga xamante ni mooy règlement yi mu teg tudde ko règlement de la communauté dafa nekk règlement yoo xam ne dafay tax YouTube nekk bërëb boo xam ni bërëb bu neex la ba pare bërëb bu wóor la boo xamante ni àdduna wërngal këpp danañ fi mën a gis seen bopp loolu moo tax mu teg règlement yi. Si vous pensez qu'un contenu enfreint ces consignes, signalez-le. YouTube dellu ne su fekkee nag gis nga ni dafa am ay vidéo yoo xamante ni ñu ngi ci YouTube te dañuy jalgati règlement YouTube bul hésiter mën nga koo signaler signalement bi nag lien bi dinañ leen ko defal ci suufu vidéo bi koo xam ni am na loo gis ci YouTube loo xam ne dafay jalgati règlement surtout mu nekk loo xam ne danger la pour ñiy seetaan YouTube te peut-être YouTube moom dindiwu ko wala gisu ko wala dara mën nga koo signaler boo utiliser lien bi nga xam ne mu ngi ci description vidéo bi. Parfois, les contenus qui enfreindraient normalement le règlement de la communauté peuvent rester sur YouTube s'ils ont un but éducatif, documentaire, scientifique ou artistique. YouTube nag ne léeg-léeg mën ngeen a gis ci YouTube ay vidéo yoo xam ni dañuy jalgati boo leen xoolee da nga naan dañuy jalgati règlement de la communauté bu YouTube waaye YouTube ne li tax mu bàyyi leen ci YouTube maanaam point yii moo tax mu bàyyi leen ci YouTube maanaam dafa gis ni ay vidéo la yoo xamante ni donte am na ci luy jalgati règlement bi ki ko defar da cee jublu jàngale ak yeete wala mu nekk ki ko defar da cee jublu defar documentaire ba léegi si jàngale ak yeete lay dugg parce que genre sensibilisation la wala jàngal nit ñi loo xam ni lu am fenn ci àdduna bi wala luy xew fenn te ñoom demuñu fa ñu mën a xam loolu nu muy doxee genre boo xoolee genre jàngale la muy documentaire wala mu nekk loo xamante ni maanaam lu scientifique la wala artistique scientifiquement mooy loo xamante lu jëm ci wàllum science la science tam lu ci jëm YouTube toujours bàyyil na leen beral na leen loxo trop ak lu jëm ci wàllum artistes yi bu dee loo xam dafa jëm ci wàllum scientifique YouTube ba léegi da koy dugal ci cadre jàngale wala ci cadre loo xam luy jëmale doomu aadama yee kanam la ba tax loolu nga xamante ni génn na ci vidéo bi te muy jalgati règlement YouTube mën na koo tolérer parce que objectif vidéo bi nekkul wane lu bon mais maanaam science moo laaj ñu loolu génn ci vidéo bi bu boobaa YouTube mën na koo tolérer YouTube tam ne bu fekkee dafa jëm ci wàllum art tamit léeg-léeg mën na koo tolérer parce que artiste dafa am liberté boo xam ne YouTube des fois tam da koy respecté mun nga gis loo xam ne vidéo boo xam ci wàllum art la yëngatu loo xam dafa jalgati règlement génn ci mais YouTube toléré ko parce que vidéo bi objectif am mbirum art la moo tax YouTube bàyyi ko ci biir YouTube loolu tam ñu xam ko dina si baax. Cela comprend également les contenus d'intérêt public. Dans ce cas, les contenus font l'objet d'une exception pour motifs éducatifs, documentaires, scientifiques ou artistiques. YouTube tam ne léeg-léeg tam mën naa nekk ay vidéo yoo xam ni intérêt public la intérêt public maanaam mooy intérêt général loo xam ne daal maanaam mi ngi ci YouTube donte jalgati règlement am na ci waaye day nekk loo xam ni luy amal ñëpp njariñ la luy amal ñëpp njariñ su boobaa YouTube mën na gis ni maanaam jarul mu koy dind ci YouTube parce que da koy dugal ci cadre bi nga xamante ne mooy loo xam ni lu éducatif la wala documentaire la wala scientifique la wala artistique bu boobaa YouTube da koy bàyyi ci biir YouTube donte vidéo boobu am na lu ci génn loo xam ni dafa jalgati règlement yi nga xam ni moom la teg. Ces règles s'appliquent à tous les types de contenus présents sur notre plateforme, y compris les vidéos privées et non répertoriées, les commentaires, les liens, les posts et les miniatures. Cette liste n'est pas exhaustive.
YouTube nag ne règlement yi nag ñu teg muy tudde ko règlement de la communauté bu leen defee ne vidéo doo nga ko tax a jóg déedéet lépp loo xam ni contenu la boo dugal ci YouTube rek ci la bokk lépp lu nekk ci plateforme YouTube ci la bokk moo xam mu nekk vidéo normal public moo xam mu nekk vidéo privé moo xam vidéo bi nga dugal ko def ko non répertorié moo xam mu nekk ay commentaires yoo xam ne yow yaa ko def moo xam mu nekk ay liens yoo xam ne yow yaa ko def ci sa ay description wala nga def ko ci sa ay vidéo moo xam mu nekk post yoo xam ne da nga koy posté ci sa communauté ay image la nga def ko post communauté wala ay liens yoo posté ci sa communauté wala mu nekk miniature yi ngay def ci sa vidéo c'est très important miniature parce que bari na ñuy supprimer ñoo xam ne miniature boo tax ñu leen supprimer kon miniature dafa am solo miniature nag yow boo ko xamul mooy image wala boo poster bi nga xam ne moom la ñuy teg ci kaw vidéo yi te du bokk ci vidéo bi bu doon cinéma mën nañ ne mooy affiche bi ñuy taf ci bunt bi di la wax film bi nga war a seetaan nan la mel loolu mooy miniature léegi nag YouTube ne liste bi tamit maanaam jeexul am na yeneen yoo xam ne dina ci mën a yokk kon bu ñu ko defee en résumé lii YouTube mooy première maanaam ni mu campé débat bi ci li nga xamante ni moo jëm ci règlement de la communauté léegi nag fii lañ ci yem parce que vidéo yi bëgguñu ko def vidéo yu gudd vidéo bi ñëw dinañ dem ci règlement bi ci jiitu règlement boobu tamit dafa ëmb ay sous règlement boobu ban la. Spam et pratiques trompeuses. La communauté YouTube est basée sur la confiance. Les contenus utilisés à des fins d'escroquerie, de tromperie, de spam ou de fraude ne sont pas autorisés sur YouTube. YouTube ne li nga xam ne mooy communauté YouTube maanaam dañ koo taxawal ci li nga xam ne mooy kóolute googu nag su fekkee nit ki dafay utiliser loo xam ni affaire escroquerie la kóolute googu mën na deñ su fekkee dafay naxaate kóolute googu mën na deñ su fekkee maanaam dafay topp di bunduxataal nit ñi si li muy def di partager nit ñi partage suba ngoon gu dégg bëccëg kóolute googu dafay deñ parce que bu yàggee day soof nit ñi mën na tax ñu quitter plateforme bi wala ngay def ay fraude loolu tamit maanaam dafay yàq confiance bi loolu yëpp jëm ci loo xamante ni maanaam dafay nekk spam et pratique trompeuse YouTube tere na ku ko utiliser ci plateforme bii di plateforme YouTube kon vidéo bii di ñëw incha allah rabbi loolu lañ leen di faram-fàcceer premier point ci spam et pratique trompeuse jërëjëf. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.